nga xam ne moo war a tànn di bàyyi Fatima ak Roqee comme ni nga waxee Seydina rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. waaw léegi nag da ngaa wax ñu dugg ci kan mooy Seydina Muhammad ko kenn xamu ko kenn xamul kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga lu mat ay téeméeri at ñi ngi toog chaque jour di ñaan lenn mooy yàlla xamal ñu kan mooy Seydina Muhammad. yaa ngi koy bàkk boo demee jawharatul kamal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati arrabbaniyati lépp yonent bi al yaqutati al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhumi wal maani kooku yonent bi la lépp boo ko waxee day dellu ci yonent bi wa nuuri al akwaani al mutakawinati al azami zaahibi al haqi rabbani kooku yonent bi al barqi al azda'i bi muduni al arwah maliatin li kulli mutaaridin min al buhuri wal awani kooku yonent bi wa nuurika allaami alladi malahta bihi kawnaka xaayita bi amkinati almakaani allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha hurusu xaqaiq ayni almaarifi alaqwam siratika taami alasqam allahuma salli wa sallim ala talaati alxaq bila kanti alazam ifadatika minka ilayka ixaatati nuuri almutalzam salla allahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyahu lépp allahuma salli mais masdar maa ngi ca kanam salaatan lépp nag ngir bàkk yonent bi la mooy xayni alxaqi mooy xayni rahma arrabbaniya alyaquuta almutaxaqiqa bi markazi alfuhumi walmaani kooku nag salaatan akak xéewal goo xam ne tuarrifuna danañu xamal bihaa ca salaatu googu iyahu kan mooy Seydina Muhammad. lépp lu toll ni ay téeméeri at ña ngay toog pour xam kan mooy Seydina Muhammad xamuñ ko waaye kooku mënuñ ko xam yàlla rek moo ko mën a xam te yàlla rek moo ko mën a tagg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax waykat bi biñ ne ko waxal ñu kan mooy Seydina Muhammad mu ne maada yaqulu lmaadixuun wuy tagg yi lan la ñuy wax wa rabbuna yusni alayhi wa innahu la jalil ku yàlla tagg keneen mënu daa tagg mu ne laa laysa lahum ma yaquluun illa takraran wa tafsila ma ajmalahu subhanahu wa taala li yataladdadu wa yatabarraku bi mënuñoo tagg Seydina Muhammad de gannaaw yàlla tagg na ko mais dañuy def ngir barkeelu ak bànneexu ci tagg yi ñuy tagg Seydina Muhammad. moo tax ku mën di doon nag les na xëlimbaam ngir tagg kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaakaar yi yàlla yonent boobu nag moom la yàlla yónni ci ñun balaa yonent bi di ñëw am na ay maam yum jaar waaye ñu ñëpp dañ doon xàllal Seydina Muhammad moom rek moo tax yàlla bind moom rek moo tax yàlla amal moom rek moo tax yàlla def lépp lu def ku mën di doon ci yonent yi dañoo ñëw ngir xàllal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow ñu dellu tuuti gannaaw lan mooy kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lu tuuti ak njeexante lii ngay gis nga xam ne yàlla mi ngi ko amalee ci leer ak yonent bi yàllaa fi nekkoon ñaar moo am mooy lu ñu tuddee jalaal ak jamaal muy bahja ak baha maam xalifa wax ko anta lil kawni bahjatun wa baha wa tajallat bi nuurika wa ghalba yàlla buy amal ci jalaal day métti mais buy amal ci jamaal day neex jamaal mooy Seydina Muhammad boo demee ci bind maam xalifa ne ma nga fay ñaan yàlla ne wa jud lana bi jamaali laa tuqaalituhu wassul jalaali yàlla nga ñu defal jalaal jamaal goo xam ne du jaxasoog jalaal yàlla bi mu tuddee nag jalaal ne sama jalaal gii danaa amal jamaal mooy Seydina Muhammad mel ni yàlla dafa teg seetu ci kanamam bi mu tegee seetu ci kanamam xool taaram rafet lool mu ne sama taar balaa am solo balaa am njariñ danaa am ku ma bind teg ko lépp luy taar ci darajaam ci la taaru te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla am ñaari leer lu ñu tuddee nuuru saat ak nuuru sifaat yàlla jël ci leer gu ñu tuddee nuuru sifaat mooy leer ak meloom nekkul leer ak zaat mooy leeru jëm moom déedéet leer ak meloom la yàlla jël amal Sayyiduna Muhammad moo tax yégoo ne kenn amul ku dul yonent bi ñi nga gis yëpp maanaam ala kulli xaal amuñ yonent bi rek am maam xalifa nee na ko fa aynuka aynul ayni wala aynu aynuhu sa jëmm ji yow Sayyiduna Muhammad aynul ayni mooy jëmm yëpp wala aynu jëmm yëpp aynuhu ñi nga jógee ci jëmmi Sayyiduna Muhammad ñu ne ko ñes lay wax ni ku koy xam mu ne wa yaarifu hada man lahu fika masharab nag faaw nga naan ca naan waay bi soog koo xam bi yàlla amalee leer googa di leer Sayyiduna Muhammad tudd jamaal yàlla dafa jël jamaal boobu mu toll ni ab nen mu sànni ko muy béréngu ba taxaw ci ron tollu dëru harash tollu dër bu naat fi mu taxaw mooy xasaqiiru allahu ga moo tax tur yàlla yi boo ci jël
man ngaa am lu nga koy dàkkentele mais allahu yàlla rek ngay wax mu ismu zaat. léegi ba mu taxawee foofu yàlla dafa jël leer ga am fu mu ko dugal muy sàbbal yàlla avant leer yi ñii ci maam yi laa la bëgg indi fu mu ko dugal muy sàbbal yàlla maam xalifa nee ne wa nuuruhu saajidun lillahi fi xidami qabla takawuni nag avant yàlla di amal adduna bi boobu yonent bi leer ga ma nga sujjuutal yàlla yàlla bàyyi ko ci ay kiiraay lu mat fukki kiiraay ak ñaar yonent ba jaar fa kiiraay bu njëkk bi am na fukki junne at ak ñaar bu ñaareel ba fukki junne at ak benn bu ñetteel ba fukki junne at juróom-ñeenti junne at juróom-ñetti junne at juróom-ñaari junne at juróom-benn junne at juróomi junne at ñett ñaar benn ci ay at ku liggéey ba nopp da nga war a sangu leer ga de leer ga yonent bi booba yàlla amulu ko dara yàlla amulu ko moo xam xaras moo xam kursi moo xam xalima gay bind dogal yi moo xam alwa dañ koy bindee moo xam malaaka yi moo xam aljana moo xam safara moo xam asamaan moo xam suuf dara amu ko leer yonent bi kese moo fa nekkoon. léegi nag yàlla dafa wax ne ku liggéey ba noppi da ngaa war a sangu yàlla jël ko dugal ko ci biir géej fukki géej yonent bi dagg fukki géej yooyu di sàbbal yàlla géej gu mu dem rek sàbbal yàlla ba géej gi ñiis mu demaat ci geneen géej moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu paree nag sàbbal yooyu mu doon def yàlla dafa jëlaat leer ga li lay xamal ne yonent bi ñëpp ci moom lañ bàyyi ko te xéewal boo fi gis ci yonent bi la yàlla dafa jëlaat leer gi bi mu jëlaatee leer gi da koo xaajaat seggaat ko bi mu ko seggee mu am lu ñu tuddee nuuraaniya am lu ñu tuddee zulmaaniya mooy lu lëndëm am la leer nuuraaniya gi ku nekk sag leer gañ la bindee nu mu gën a leeree rek nun ngay gën a jege yàlla te nun ngay gën a soppee Seydina Muhammad am ñoo xam ne ci zulmaaniya lañ leen a bind zulmaaniya ga képp koo xam ne bind nañ ci rek doo gëm yàlla kon boo xoolee lépp ci yonent bi la bàyyi ko léegi nag yàlla wax malaaka yi ne leen leer gii nga xam ne bàyyi woon naa ko muy sàbbal am na fu ma ko war a dugal ci maam yi la ñuy ñëw maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na fu ma ko war a dugal léegi ne yàlla wax malaaka yi ne dama bëgg ngeen dem móolal ma malaaka mi njëkk a dem jibril moo njëkk a dem pour tibb ci suuf bi mu demee ne day tibb suuf ne ko déedéet man duñ tibbee ci man koo xam ne bu gëmul yàlla yàlla da koy mbugal ëllëg mikail dem suuf wax ko loolu israfil dem suuf wax ko loolu Hazraïl di malakul mawti bi mu demee suuf ne ko doo tibbee ci man koo xam ne boo ëllëgee yàlla da koy mbugal suuf wax ko loolu moom mu forcé suuf tibb ci moo tax képp kuy génn àdduna moom moo lay yóbbu mooy Hazraïl te da lay forcé nam forcé wuñ tibb noonu lay forcé xëcc ruux léegi nag bi nga xamee ne tibb na suuf indi du ne benn xeeti suuf la am na suuf suñu tibb dafa xonq am su ñuul am suuf soo xam ne dafa xaw a weex moo tax doomu aadama yi bëri couleur ñu ko xam ne ku noir la am koo xam ne dafa xees pecc am koo xam ne dafa xeereer xeeti suuf yi leen bindee moo tax yàlla nag ne leen damaa am benn tabax bu ma bëgg ngeen tabaxal ma tabax bi nag plan bii ma leen di jox yàlla wax malaaka yi ne leen téel leen malaaka yi téen ca kawaaras gis plan ba mooy Muhammad miim xadam dell min deel ne leen plan bii laa bëgg ngeen bindal ma ngeen tabaxal ma mooy plan wu jëmmi doomu aadama bi malaaka yi tabaxee maam aadama ba maam aadama nekk benn ban boo xam ne mënut a yëngu leer googu nga xam ne sàbbaloon na yàlla jaar ca kiiraay yaag géej ya sàbbal yàlla ba lu neex yàlla yàlla jël leer gi installé ko ci biir maam aadama mën a yëg moo tax leer ak yonent bi kum nekkul sa bët doo mën a gis dara leer ak Seydina Muhammad mooy dox sa diggante ak la war a gis ci yow nga mën a gis bi mu yëg see si bëti maam aadama yi maam aadama mën a xool mu yëg si dënn bi maam aadama am sentiment pour yëg lu koy naqari ak lu koy neex mu yëg ci ndigg li mu mën a toog mu yëg si tànk yi mu mën a taxaw di leer ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi yàlla amalee leer googu yépp di leer ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla amalee dugal ko ci biir maam aadama nekk fa lu neex yàlla dugal ko biir aljana mu tëdd di nelaw yeewoogul yàlla bind ci côté càmmooyam faaru càmmooyam soxna suñu tuddee xawaa moo tax xawaa mooy firi luy dund bi nga xamee ni yeewu na rek ne da yëkkati loxoom teg ca kaw soxna sax parce que yëg na lii góor di yëg malaaka yi téye loxo bi ne ko da nga koy can ba pare bala ngaa teg loxo ci moom mu ne waa lan mooy can aljana fii gisuma fi xaalis gisuma fi dara ñu ne ko can gi lenn la mooy da ngay julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam te boobu yonent bi ñëwagul maam Adama leer ga bi mu jógee nekkee ci moom ak xisa bu gudd
mu dugg aljana am lu mu fa def ba yàlla génnee ko ne ko wàccal ci suuf maam Adama yàlla may ko ay doom yu bari mais ba muy dem benn doom la jël dénk ko leer ga te mu yuntu yàlla siisa muy firi may ak yàlla maam Adama digganteem ak Xawaa doom ju juddu rek ñaar nga mooy góor ak jigéen siisa moom kenn kese moom moo ñëw nekk kenn lu tax rek pour teral leer ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam parce que xam nañ ne leer ga ca moom lay def bi mu ñëwee bi si siisa moomu nag ba muy dem am na maam yu mu ko dénk yu bëree bari waaye yonent bi mu ma wax ne laa tarfa'u nasabi fawqa adnaan bu leen yëkkati sama askan lu kawe àddinaan boo leen di lim ba yegg si àddinaan na ngeen noppi àddinaan rek fi ngeen war a yem bépp limkat buy lim ba yegg si àddinaan foofu la yem du continuer léegi nag gannaaw ba nga xamee ne ñëw na ci àddinaan moom duhut ne moom benn doom la am parce que waykat yi ñu bëree bari dañuy lim maami yonent bi alayhi salaatu salaam bu yegsee si àddinaan ne àddinaan leer ga bi bàyyeekoo ci moom am na ci keneen kum dem bàyyeekoo ci kooka am ci kum dem bàyyeekoo ci kooka am kum dem bi mu bàyyeekoo ci àddinaan moom leer ga maxat ci la njëkk ñëw maxat bi mu ñëwee ci maxat am na ñeenti doom moom duhu ne kenn doom benn doom la am ñeenti doom la am moom maxat mais leer ga duhu ne ci ñeenti ñu bi ñëw am na ci kenn ku mën a dem bi leer ga bàyyi koo ci maxat am na ñeenti doom moom maxat mais ñeenti doomam yooyu kenn la leer ga dem ci ñoom mooy nisaar parce que nisaar am na ko ci doom am ku ñu tuddee xudaa am na ku ñu tuddee xams am na ku ñu tuddee iyaat ñii nisaar am na leen ci doom moom maxat laa wax mais leer ga ci kenn la dem mooy nisaar la dem ginnaaw ba nga xam ne ñëw ni ci nisaar leer ga ba mu bàyyeekoo ci moom am na ci kum dem te muy mudar mais nisaar amul benn doom moom tamit du ne mudar rek la am ay doomam ñett la moom nisaar am na ñetti doom même leer ak yonent bi yàlla da koy jox koo xam ne moo ko attan mais biir ñetti doom yooyu ci kenn rek ca la leer ga dem nisaar am na doom bu ñuy tuddee mudar am doom bu ñuy tuddee rabia am doom bu ñuy tuddee anmar ñetti doom yi la am mais doom ji nga xam ne moom la leeru yonent bi dem nga xam ne moo ko attan muy mudar gannaaw leer ga bi mu bàyyeekoo ci mudar moom leer googu dafa ñëw ci doom bu ñu tuddee Ilias mais mudar moom tamit nekkul ne benn doom boobu la am Ilias déedéet mudar ñaari doom la am na ku ñu tuddee Ilias am ku ñu tuddee Aylaan mais doom ji nga xam ne moom la leeru yonent bi ñëw mooy Ilias mi boo xoolee digganteem ak yonent bi balaa yonent bi di juddu ay maam yu bëri dox na ci diggante bi mais moom bu daan aji màkka yonent bi danaan sàbbal ci ndiggam ba ajkat yi di ko dégg boobu nag yonent bi mu ngi ci ndiggal Ilias nag moom am na ñetti doom moom tamit bi leer ga ñëwee ci moom bi muy dem am na ku mu ko dénk ñetti doom yooyu moo am ku ñu tuddee Mudrika am na ko am ku ñu tuddee Taabixa am ku ñu tuddee Xusayma dégg nga Mudrika ak Taabixa ak Xamxalaawa ñetti doom yi la xam moom Ilias mais doom ji nga xam ne moom moo attan leer ga mooy Mudrika lu tax nag ñu tuddee ko Mudrika ñu ni tuddutoon Mudrika lu tax ñu tuddee ko Mudrika dafa am benn gëléem gu réeloon ay doomi ay baayam mu ànd ak doomi baayam yi di ko seet ñu seet ko ba sonn gisuñ ko moom leer ga yonent bi moo koy balancé di ko wax ne ko gëléem gi ma nga barab sàngam demal nga seet ko fa boo ko fa seetal nga ko fa gis mu jël gëléem gi indi ko ñu tuddee ko Mudrika mooy ka jot gëléem gu réer kon Mudrika bi mu bàyyi ko ci Ilias ci moom la ñëw Mudrika moomu nag am na ñaari doom Xusayma ak Xusaylu mi mooy giiru Xusaylu gi ngay dégg ñaari doom yooyu ñu am bi leer ga bàyyeekoo ci Mudrika ci kenn doom jala dem te mooy Xusayma mënut bi leer ga ñëwee ci moom am na ñeenti doom am na Kinaana am na Asad am na Asadatu am na Huun mais leer ga bi mu bàyyeekoo ci moom ci Kinaana la dem demu ci ñetti doom yooyu bi mu bàyyeekoo ci Kinaana bi mu bàyyeekoo ci moom ñëw ci Kinaana moom am na ñeenti doom moom tamit am na ku ñu tuddee Nazar am na ku ñu tuddee Malik am na ku ñu tuddee Abdu Manaat am na ku ñu tuddee Milkaat yaa ngi dégg bi mu bàyyeekoo ci moom demul ci doom yee ci kan la dem mooy ci Nazar la dem mais demul ci ñetti doom yee des Nadr mi moom la ñuy dàkkantelee giiru Quraysh dañ koy dàkkantelee
ay doomam nag moom ñaari doom la am moom Nadar nga xam ne moom maam la ci yonent bi doom bu njëkk ba mooy Malik doomu ñaareel ba mooy Yaxlut leer ga nag di mu ci Yaxlut leer ga ca Malik la dem Malik na moom benn doom rek la am la ko yàlla sédd benn doom ba mooy Fihru ibnu Malik Fihru moomu ba leer ga ñëwee ci moom am na ñeenti doom mais nag ñetti doom yi joxul leen leer ga kenn kal ko jox ñeenti doom yi ku ci njëkk Xaalid ibnu Fihri ci la bokk Muhaarib ibnu Fihri ak Haaris ibnu Fihri ak Asad ibnu Fihri waaye leer ga ci kum dem mooy Xaalid nga xam ne doom la ci Fihri mais demul ci ñetti ñi leer ga bi mu ñëwee ci Xaalid moom am na ñaari doom ku ñu tuddee Luway wala lu ay ak Taym lu ay ibnu Xaalid ak Taym ibnu Xaalid leer ga demul ci Taym leer ga ci lu ay la dem lu ay nag moom ñeenti doom la ko yàlla sédd ñeenti doomu yàlla sédd ko Kaab ci la bokk Amir ci la bokk Saamatu ci la bokk Xawfu ibnu Luway ci la bokk mais leer ga demul ci Amir demul ci Usaama demul ci Xawfu leer ga ci Kaab la dem bi mu ñëwee ci Kaab moom am na ñetti doom mais dafa am kenn kum ci tànn jox ko leer ga dafa am kenn kum tànn jox ko leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que kooku attan ñetti doom yi mu am doom bu njëkk ba Murra doomu ñaareel ba Adi doomu ñetteel ba Husaysu ñetti doom yi la am mais leer ga kam dem mooy Murra du doom ci Kaab Murra moom am na ñetti doom moom tamit doom ju njëkk Kilaab doomu ñaareel Taym doom ñetteel Yaqza mais leer ga demul ci Taym leer ga demul ci Yaqza leer ga ci Kilaab la dem parce que moom moo ko attan Kilaab moom ñaari doom la am doom bu njëkk ba mooy Xusay ibnu Kilaab doomu ñaareel ba mooy Zuhra mais demul ci Zuhra de leer ga ci Xusay la ñëw Xusay mi ay doomam ñeent la yu góor ak ñaari yu jigéen muy juróom-benni doom la amoon ñeent yu góor ak ñaari jigéen yu góor yi ku ci njëkk Abdu Manaaf ñaareel ba Abdu Daar ñetteel ba Abdu Uzza ñeenteel ba Abdu Qusay ibnu Qusay ñaar ñu jigéen ñi nag Taxmur bintu Qusay ak Barratu bintu Qusay kon juróom-benni doom la am ñeent yu góor ak ñaari jigéen Abdu Manaaf nag ay doomam ñeent la Hashim ibnu Abdu Manaaf ak Abdu Sams ak Mutalab ak Nawfal Hashim nag leer ga ci moom la ñëw nga xam ne mooy waajur Abdul Mutalib di waajur Baay Abdallah di waajur Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Hashim nag ay doomam ñeent yu góor la ak juróom yu jigéen Hashim tuddoon Hashim Omar la tuddoon doom ju njëkk ja Abdul Mutalib ñaareel ba mooy Asad ñetteel ba mooy Aba Sayfi ñeenteel ba mooy Natla ñeent yu góor yi moom la amoon juróom yu jigéen ñi nag ku ci njëkk Shafaa ci la bokk Xaalidatu ci la bokk Duayfatu ci la bokk Ruqaya ci la bokk Xuyatu ci la bokk ñii la amoon ci ay doom leer ga gannaaw ba nga xamee ne jugee na ci Hashim ñëw ci Abdul Mutalib nag moom ay doomam fukk yu góor ak ñaar la ko yàlla sédd wala fukk yu góor ak ñett ak ñeent yu jigéen wala juróom-benn yu jigéen la ko yàlla sédd boo ko boolee daanaka 18 doom am na ko wala 19 mu Abdul Mutalib doom yooyu Xaaris ci la bokk Zubayru ci la bokk Hamza ci la bokk Abu Lahab ci la bokk Abu Talib ci la bokk Xusam ci la bokk Muqawim ci la bokk Habbaas ci la bokk Diraar ci la bokk Abdu Kaaba ci la bokk am na ñu ne Xaylu ak Xaydaaq ci la bokk ak Abdallah mi nga xam ne mooy caat na mais leer ga bi mu ñëwee ñëwut ci Xaaris ñëwut ci Subayru ñëwut ci Hamza ñëwut ci Abu Talib ñëwut ci Abu Lahab ñëwut ci Xusam ñëwut ci Muqawim ñëwut ci Habbaas ñëwut ci Diraar ñëwut ci Abdu Kaaba ñëwut ci Xaylu ak Xaydaaq kenn la dem mooy Baay Abdallah mi nga xam ne mooy waajur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo demee téere yépp ñi tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam way nañ maam yooyu maam Xalifa nee na wujududun zawaibun fil baraya kullu badrin bihi l anama stidaau bayit boobu maam Xalifa kenn du moom xam nga njubbu léegoo-léeg mooy ba watoo ba desat benn copp ci kaw nii waaw xam nga loolu moo la féetee kaw nim la féetee kaw noonu la maami yonent bi féetee kaw ñu dul ñoom loolu maam Xalifa wax ne wujududun ay maamam moom Seydina Muhammad parce que nekkul benn maam jamoo la
ñu ne amun a zawaibun ñoom ay njubbu lañ fil baraaya ci biir mbindeef yi njubbu nu mu féetee kaw ñoom noonu lañ kawee mbindeef yépp ñu ne ko waaw dañoo bëgg nga waxal ñu maami yonent bi ndax marqué na jamono wala marqué wul jamono xay maam xalifa ne bu mu la jaaxal kullu badrin da nga koy firee firi moo xam ne boo ko firee xam li ñuy wax maam xalifa ne kullu badrin bépp weer wa nag ma ngi ca ne mu maami yonent bi istidaa weer woo xam ne dana sàkkoo leeral al anama mindi fi jamonoom bii boo ko gëstoo maami Seydina Muhammad lu bëgg a wax mooy jamono ju nekk ki nga xam ne mooy solution jamono bu jamono jaaxlee dëkk ba buñ jaaxlee réew ma buñ jaaxlee ca moom la ñuy dellu avant yonent bi ñëw boo ko xoolee leeru yonent ba dox ca moom kon kullu badri bépp weer te mooy maam ya istidaa boo xam ne dana sàkkoo leeral moom weer woowu al anama mindi fi jamonoom bii boo ko gëstoo maami yonent bi mooy jamono ju nekk rek bu nit ñi jaaxlee ci lu mën di doon kii ñëw génnee leen ca jaaxle ga boo ko gëstoo rek maami Seydina Muhammad ñëwaat na ci bayit ba ci topp lu lay xamal ne kullu badrin bihil ana mastidaau mooy anta taaha parce que taaha boo ko jëlee xisaab ko ñaata la lay jox 14 dafa am weer lu ñu tuddee hilaal mooy buy door a feeñ xam lu ñu tuddee xamar am lu ñu tuddee badar nag mooy bu demee ba am 14 jours te taaha mooy ñaata mooy 14 mam xalifa ne taaha mooy 14 mais taaha moomu lépp loo xam ne leeram moom taaha jaar na ca da ngay mujj soppeeku badar mooy comme weeru badar ni muy leeralee nun ngay leeralee yow mi nga xam ne taaha jaar na ci yow te mooy anta taaha ak anta shafiul xalqi lamma lam tashfi sufaaw mooy najlu abdillahi mu lim ko na shayba hashim habdu manat qusay kilab murata kaab looy xaalid fihr malik nadar kinaana qusaymata mudrikate ilias nizar mudar maar adnan mu jeex maam yi mu dugg ci maam bi nga xam ne moo ëpp histoire ci maam yi kon li lay xamal ne kullu badrin bihi ana mastidaaw mooy bépp jamono buñ jaaxlee kay leeral jamono kenn la te mooy ki nga xam ne leer Seydina Muhammad jaar na ci moo ni maam bi nga xam ne moo ëpp histoire ci maam yi te moo gën a sonn ci maam yonent bi te mooy Abdul Mutalib kon maam yonent bi ñii la kon yonent bi alayhi salaatu salaam leeram bi mu bàyyeekoo ci maam ji dem ca maam jee du hunne kookee rek la maam ji am ca doom mais doom jooja rek moom moo ko at lii mooy leer ak Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ba ni muy ñëwee ci Abdul Mutalib ñëw ci baay Abdallah sang bi alayhi salaatu salaam gën a si àdduna leeru yonent bi nag bi muy ñëw ci Abdul Mutalib dafa tëdd guddi gént benn garab bu mag sax ci ndigg li baaraas yi mi ngi laal juróom-ñaareelu asamaan reen yi mi ngi laal juróom-ñaareelu suuf mu yeewu dem ci benn gisaani kat ne ko man damaa gént ak garab sax ci sama ndigg baaraas yi mi ngi laal juróom-ñaareelu asamaan mais reen yi mi ngi laal juróom-ñaareelu suuf mu ne ko la yuxri janna ilahi min ka man tabiat lahul xalaiqu min jinnin wa min nas mu ne ko dama la koy gëñal wallahi sa gént gi bu dee dëgg la yàlla dana génnee ci sa gannaaw gi koo xam ne nit ak jinne yépp topp nañ ko te mooy Seydina Muhammad mu toog yeewu waat fekk yàlla installé leer ak Seydina Muhammad ci xaqaram mu yeewaat gis xaqaram bi leer naññi bi mu yeewoo gis xaqaram bi leer naññi ñi ko miinoon nam meloon buñ dajee ak moom duñ ko xàmmee parce que leeraay bii musuñ koo xam ci moom dafa weex tal ba leer yonent bi ñëw ci moom bët yi ñu tusngal ko moo Abdul Mutalib mu yeewu bi mu yeewoo waajuram ne ko yow mii li nekk ci yow wóolu mu ko kan dem ci gisaani kat waajur yóbbu ko ci benn gisaani kat bi ne ko kii leer ak yonentu bi mujj ci yonentu yi moom la yàlla def ci moom gaawal dem takkali ko soxna ñu takkal ko soxna kon juróom benn soxna la moo Abdul Mutalib li lay jàngal maam xalifa li mu wax ne kullu badrin bihil ana mastidaaw bépp weer te mooy maam yi ñooy leeral mbindee fi seen jamono mooy solution seen jamono mooy maami Seydina Muhammad yi bi nga xam ne leer ga ñëw ni ci moom mu Abdul Mutalib bañ takkal ko soxna te leer ak yonent bi moo ñëw ci moom te Hashim nga xam ne mooy waajuram lu nekkul ne benn doom boolu amoon mais Abdul Mutalib moo attan leer ga bi leer ga ñëwee ci moom nag yàlla bëgg a feeñal mbir moo xam ne dafa réeloon bu yàgg te mooy teenu sam-sam
yëgu ne teenu sam-sam ku ñu tuddee Amrun ibnu Xaaris sakkoon na ko juróomi téeméeri at juróomi téeméeri at sakk nañ ko benn téeméeri at sax dafa yàgg waxuma la juróomi téeméeri at lañ sakk sam-sam gisatuñ ko te sam-sam ki ku njëkk a gas mooy Jibril ci xisa bu gudd ci diggante Haajara ak Ismaayil ba Ismaayil dem bi war a génn àdduna Haajara di yaayam yéeg ci kaw Safa xool Marwa foog ne ndox la daa taxaw gis Safa foog ne ndox la mu daw bi mu yeggee gisul dara mu yéeg ci kaw Safa xool Marwa foog ne Marwa ndox la mu wàccaat demaan Marwa gisul dara baagante ga mi baagante juróom-ñaari yoon la ko def moo waral dox Safa ak Marwa mu nekk ponki aj te jigéenu ko indi Jibril nag yàlla moo ko yebal ne ko xale bële nga xam ne ma ngay nga xàkk ñeppi te mooy Ismaayil nga xam ne mooy maami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu génnee àdduna rek ma faasatu ci sama asamaan Jibril mooy ñëw jël mbagg ma te Jibril am na lu mat juróom-benni téeméeri laaf te laaf bu mu ci tàllal rek dana romb diggante penku ak soxu Jibril moom moo ñëw jël mbagg ma rek dóor ko ci suuf ndox génn di sam-sam Jibril bi mu ko gasee moo ko njëkk a gas Ismaayil gasaat nga xam ne doom la ci Ibrahim def fa pind gannaaw ba fa Ismaayil a jógee nag am na ñoo xam ne ñoom ñoo doon sam-sam nekk fa ba ci jamonooy ku ñu tuddee Amrun ibnu Haaris moom moo dem sakk ko parce que dafa nekkoon Màkka dafa def jeng gaa yi génne ko Màkka guddi jot mu ñëw sakk seenu sam-sam lu mat juróomi téeméeri at sakk na ko juróomi téeméeri at yi ba matee Abdul Mutalib war a sekki teen ba nga xam ne moom la leeral yonent bi ñëw yàlla digal ko ne ko demal sekki sam-sam moo Abdul Mutalib parce que dafa tëdd guddi gént ñu ne ko demal gas Tayba mu ne lan mooy Tayba guddee ñaareel mu tëddaal ñu ne ko demal gas Matnuuna mooy luñ nay mu ne lan mooy Matnuuna tëddaal guddee ñetteel ñu ne ko demal gas Barra mu ne lan mooy Barra mooy lu set guddee ñeenteel mu tëdd ñu ne ko demal gas sam-sam mooy firi dalal parce que bi mu génnee ndox mi daa bëri woon jigéen dafa yomb a jaaxle jigéen ngi naan sam-sam mooy dalal Abdul Mutalib biñ ko waxee ne ko sam-sam mooy boo yeewoo na nga dem ci pegg Kaaba ga parce que diggante sam-sam ak Kaaba ga fanweeri mètre wala ñaar fukki mètre sorewul boo demee da nga fekk benn nag buñ fa rendi fañ tuur deret ja li nekkoon ci biir ba fañ ko tuur ana baaxaañ bi weex ba fa nekk di cog am na benn kër xorondong ko fa nekk foofu mooy sam-sam day dellu ba tey kullu badarin bii anaama si daaw bépp jamono saa buñ jaaxlee rek solution jamono mooy maami Seydina Muhammad di Abdul Mutalib te waa Quraysh bëri woon nañ di gas ay teen parce que mar dalee na sonaloon du ne Abdul Mutalib kese moo gas sam-sam moo gas teen am nañu gasoon teen ku ñu tuddee Abdu Shams ibnu Abdu Manaaf gasoon na benn teen Hashim nga xam ne mooy waajur Abdul Mutalib ibnu Abdu Manaaf gasoon na benn teen ku ñu tuddee Umayya ibnu Abdu Sams gasoon na benn teen Mutim ibnu Adi gasoon na benn teen Banu Sahmin gasoon nañ teen Banu Abdiddar gasoon nañ teen ñii ñëpp gasoon nañ teen mais yàlla teenu sam-sam ki mu ko jaareel ne ko demal sekki ko bu ngeen ko sekkee mar geex ci yéen te sam-sam li ma shuriba la loo ko naan rek saa boo fi ñaanee rek ba nga koy naan loo ñaan yàlla nangul la Abdul Mutalib nag bi mu yeewoo ba dem ba gis la ko yàlla wax ne ko fii mooy sam-sam nga sekki ko bi mu demee ba commencé gas gaa yi ne kii dafa dof ah yow ab teen boo xam ne sakk nañ ko lu mat juróomi téeméeri at kenn xamatul fu mu toll nga ne sam-sam ngay seet kii dafa dof bi mu demee ba commencé gas mu Abdul Mutalib ba pindab yonent yàlla Ismaayila ba mooy ba mu tabaxoon feeñ gaa yi ne ko nag yow kenn doo ko moom lay maam Xalifa di wax ne manauhu lamma bada tayyu Ismaayila hatta tabaddat as-sahnaa'u ba pindab yonent yàlla Ismaayila feeñee rek boobu la gaa yi commencé feeñal mbayam ne ko doo kenn doo ko moom ñu ne xam nga lu ñu def dañu dem attalu ji saam parce que yonent bi ay maamam ñooy leeral lépp bi ñu waxee ne dañuy attalu ji saam ñu war seen i gëlëm dem ba ci yoon seen ndox mu yóbbu woon jeex seen yóbbal bañ doon yóbbalu jeex maru métti gaar leen ci àll ba gisuñ dëkk gisuñ ndox ba ku ci nekk yaakaar nga ne da nga faatu ñu ne xam nga lu ñuy def ku si nekk da ngay gas benn pax bu tolloo yow bu dugg ci ku njëkk a faatu ñu suul keneen bu faatoo ñu suulaat keneen bu faatoo ñu suulaat ki mujj a faatu kenn du ko suul benn nii bu ñu suulul moo tane mbooloo muy suul ñu ne nañ def loolu Abdul Mutalib ne leen déedéet man du ma toog di xaar dee damay dem rek ba fu yàlla fekk ma ak dogalam
bi mu waree gëléemam bi mu yëkkatee gëléem gi dafa jël tànk bi rek dóor ci suuf ndox mu neex lool set wecc bal Abdul Mutalib de nga xam ne fala leer Seydina Muhammad nga nekk waaw moo koy xettali parce que kullu badarin bihil ana mastidaaw looloo tax bi ndox mi génnee mu naan jox gaa yi ñu naan la seeni gëléem mu lay maam xalifa ne wa fadal maau xiina faada ladayhi bi falaatin lahu wa ni'ama alfadaau bu la neexee xadaaw bu la neexee fadaaw ñaar yëpp bu la neexee nga wax léegi bi mu waree gëléem bi wax gaa yi ne leen kaa la ñu dem gaa yi ne ko déedéet yàlla mi la jox ndox fii nii nga xam ne amul dara yaakaaroon nañ dee yàlla moom moo la jox sam-sam ne yaa ko moom ñu dëpp ñëw biñ dëppee ñëw di gasaat moo Abdul Mutalib di gasaat boobu amagul doom nag muy gasaat di gasaat ba lañ sakkee woon sam-sam nga xam ne Amru moo ko jëloon sakkee ko te muy hurus ya nga xam ne da ko defaroon melew kéwél ñaari kéwél waaye hurus lañ ko tëggee mu génnee ko gaa yi ne ko yow kenn moo ko ñuy xulawaat yoonu ñaareel ne ko yow kenn moom moo ko ñu ne dañu attelu bi mooy dañ koy tegoo bant dañu teg gëléem yi fii mooy kéwél ya mooy hurus ba ak mbubbi koŋ yeen sakkee woon mooy booy xare li ngay sol mbubbi koŋ ak jaasiya mu yëkkati bant moo Abdul Mutalib sànni am gaa yi sànni ñàkk beneen bant bi mooy bantu kaxaaba gi mu sànni kaxaaba gi am mu jël lépp moom ak kaxaaba gi mu gañe leen gaa yi noonoo ko Abdul Mutalib ne yow yàlla néewal doole giñ may néewal doole lépp lu ma yëkkati ñu ne ma doo ko fi mottalee damaa amul doom parce que bu njëkk maanaam barke dëgg mooy nga xam doom waaye bu ma amoon ay doom yu góor yoo xam ne bu ma naree taxawal dara képp ku ma nar a aaye ñoom ñu jëflante koog yow kon bu ma waxatee ne damay def dara biir màkk kenn du ma tere damaa bëgg nga may ma doom boo ma mayee fukki doom yu góor dinaa ci rey kenn jàmmalo ko loolu la wax de yàlla may ko fukki doom yu góor ak ñaar ngay xool bi ko yàlla mayee fukki doom yu góor ak ñaar yooyee yàlla may ko moom fàtte na nisir ga parce que ba mu nisiree moo Abdul Mutalib ak ba muy am fukki doom yu góor yooyu ak ñaar fanweeri at la 30 ans la fukki doom yu góor yi ak ñaari mat te fukki doom rek la ñaanoon mu fàtte ko bi mu fàttee nisir ga nag mu tëdd guddi am lu ñëw ne ko sa nisir matal ko mu yeewu ren benn kuy bu mag te daat guddeeg ñaareel ñu ne ko matalal sa nisir matagut mu rendi benn gélém te daat guddeeg ñetteel ñu ne ko sa nisir matagul moom la imaam Xalifa wax sabahal kab shaqarrabal budna lakin laysa fi za ani sabii qinaaw léegi nag mu dajale doom yi nag ku ci nekk mu wax yaayam ne ko damaa bëgg nga sangal ma ko tusngalal ma ko gaa yi sang seeni doom tusngal ko solo ko yéen yu rafet bi mu ñëwee dajale doom yi sànni bant bi mu dal caat mi nga xam ne moom la gën a bëgg te mooy ki war a amee leer Seydina Muhammad parce que yàlla bala laa nattal da lay natt ba pare bu atténé natt bi nag mu soog laa nattal ndeke yàlla mi ngi koy natt ki war a amee leer yonent bi te mooy ba Abdallah moom la bant ba dal daraba sëhma fi banihi jamian wa bi abdil ilahi kaana al qadaa bi ko bant bi dalee mu ne lii nag maa yaakaar damaa juum rek sama sànni moo baaxul am xalifa ne karara darba baamu waan na sànni ga waaye kullu dalika yaati fihi wallahu failu ma yasha wallahi saay bu dóoree rek mu dal baay Abdallah saay bu sànnee rek mu dal baay Abdallah maam xalifa ne mu jël ko mu Abdul Mutalib de ne day loji baay Abdallah pour matal nisram nahrahu qad arada lawla Quraysh fa lahum anhu manatmu ibaaw waa Quraysh ne ko doo ko def lu tax du ne dañoo baax de xam nga li tax ñu ne ko doo ko def dañoo bañ mu nekk aada qaaluhu la tafal bi da abadan kay la yura aadatan fi fihra lam taribi namdi li qaybara fiha shayba kahinatun mustamirina bima qaalat tawi salami qaalat fa kam diyatun kuntum taduna biha qaalu laha ashratu abali min naam maanaam dañoo bañ bu Abdul Mutalib ren di waxoon baay Abdallah rek day mujj nekk sunna ci ñoom nekk aada ci ñoom ku am fukki doom da nga rendi kenn jàmm yàlla loolu la ñuy bañ ñu ne ko nañ dem Xaybar ana benn gisaanikat bu fi nekk ñu tuddee sa jaax buñ demee mu àtte biñ demee si jaax ne leen waaw képp koo xam ne rayoon na nit ci yéen ñaata gëlëm lay joxe pour mu fay kam ray gaa yi ne ko fukki gëlëm ma leen xay dellu leen màkk seen àtte leer bu ngeen demee ngeen jël Abdallah mii ngeen bëgg mucc jël fukki gëlëm ngeen teg bu ngeen tegee fukki gëlëm teg Abdallah bu ngeen sànnee bant bi
mu continue di dal Abdallah dolliwaat leen yeneen fukki gëléem bu ngeen sànniwaatee mu dalaat ko dolliwaat leen yeneen fukki gëléem bu leen yokk léegi nag bu ngeen demee ba sànni ba bant yi bàyyi koo ci Abdallah dal ci gëléem yi na ngeen jël gëléem yi ngeen loj ko ngeen xam ne seen doom ñu mucc ñu dem Màkka teg fukki gëléem yi teg baay Abdallah sànni bant mu dal ko ñu dolliwaat yeneen fukki mu ñaar fukki ñu sànniwaat bant mu dalaat baay Abdallah ñu dolliwaat yeneen fukki muy fanweer sànniwaat mu dalaat ko ñu dolliwaat di dolli ba mat téeméeri gëléem ñu sànni bant ba bàyyi ko ci gëléem yi bàyyi ko ci baay Abdallah dem ci gëléem moom la maam Xalifa wax ne xaraja sahmu nahwaha hina zarat mi'atun wa hiya kulluha kawma gëléem yu am doole yu rëy biñ sànnee bant bi mu bàyyi koo ci ba Abdallah dem dal gëléem yi nag Abdul Muttalib da koo defaat mu dalaat gëléem yi mu defaat ko mu dalaat gëléem yi mu ne sama doom ji mucc na ne gëléem yi xam nga nu mu ko daf koo loj bi mu ko lojee moo xam nit la moo xam jinne moo xam mala bu man di doon aayu la yàpp dañ leen wax ne ñëw leen lu tax Seydina Muhammad lañ jot parce que Abdallah moo war a jur yonent bi moom lañ jot te yonent bi ñëpp ci yem moo tax nuhirat wastawa sibaau biha wa tayru wal aqwiyaau wa duafa leer gi nag bi nga xamee ne ba Abdallah mucc na leer ga jugee ci Abdul Muttalib ñëw ci baay Abdallah te mooy leer ak Seydina sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di leen seen ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne waxtaan bi sori na yor yoru gàmm sa teew nga incha allah sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñëpp kontaan nañ dëgg la waaye yor yoru daal gàmm incha allah rabbi yéen ñëpp xaar leen en direct lay doon incha allah incha allah ku mel ne Modou Fatou Kete incha allah incha allah alhamdulilah sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku de ñu doon waxtaanee di Seydina Muhammad soppeb gaa yi jol màkk doomi Abdullahi Adnaani leeral na kaw ne bi teddal kulla insaani mboolem teraanga yi ak xéewal yi yaa ko waral yaay suñu wasilatu xaqan xenda rahmaani sa géeji xam-xam yi ñoo wal jëm ci képp ko xam yaay séddu mais yaay sédde min ilmi wa irfaani yaay safatul xalq yaay xëyril bariyati yaay sangab arab ak Europe yaay jiite soodaani yaa jiite yónni yaa leen séddu luñ ma sa am yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaan kooku mooy Seydina Muhammad moom nag maam Xalifa nee na yonent bi turam yi boo ko xaajee benn xaaj bi moo faar réer gi nekkoon ci àdduna beneen xaaj bi moo tëbb mbooleem xéwal gu nekk ci àdduna mooy benn xaaj bi moo musle mais benn xaaj bi moo mosle parce que yaay musle yaay mosle yaa xam yàlla yaa ñu ko wan yaay démb moom yonent bi mooy démb de parce que awalu maa xalaqalaahu nuuri la wax wa min nuuri xalaqalaahu kulla shay yaay démb mais mooy tey parce que boo jëlee démb turam wañ ko daan woowee mooy Ahmad ñooñu loolu lañ xamoon avant muy ñëw parce que yonent Yàlla Iisaa wax na ne maa ngi leen di déclaré ko xam ne bu ñëw ismu Ahmad mais ñun nag fii Muhammad lañ xam waaye fële nag moo Ahmad lañ koy xoolee boo jëlee Muhammad mooy maha nisfu ismihi qad maha minhu dalala kama bi nisfi madal huda fi saa'iril umami waxut xeetam wi kese de xeet yëpp nag laa wax moo xam xeetu yonent Yàlla Aadama laak yonent Yàlla Ibrahima ak Nuux ñëpp yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen jox leen kooku mooy yaakaar yi jàng nga xam ne moom lañ war a màggal guddeem gi nga xam ne képp ku bëgg a màgg ñëwal màggal guddeeg juddoog Seydina Muhammad yëgoo ne boo rayoon benn nag laa wax de boo rayee benn nag ngir màggal juddoog Seydina Muhammad nag wi am benn weñ wu dawal ca kaw yàpp ba bim dalee ca kaw yàpp ba waxuma yow mi lekk ca nag wa de mais weñ wa moo naaw dal ca yàppam dal ca sa yàppoo yow sa yaram aram sax ngir màggal judd ak Seydina Muhammad kese sallallahu alayhi wa sallam kon kii kenn amul fayam moom yonent bi alayhi salaatu salaam kooku képp ku mën di doon ci ñu baax wala nga yaakaar ne yow baax nga rek tagg nga Seydina Muhammad ngir barkeel ñoom ñëpp nag laa wax te lenn rek moo mën a musal jaam mooy sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñi fa ñuy rawantee fenn la mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla soxlawul kenn ku dul Seydina Muhammad yàlla xanaa ko ma bind na maam Adama mais Adama taxul de muy bind de
yàlla bind na yonent yàlla Nuux mais taxut de parce que wa maa xalaqa rahmaanu shay'an tus laa wax li nafsihi si waa sayyidil mahmudi wa huwa habibu yàlla bindut kenn ngir jëmmi boppam lu dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw li yàlla amal nga xam ne moo des ci àdduna bi lu tax mu ne yàlla amal na li des ci àdduna bi ngir lan ngir màggal jëmmi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax kooku ku bëgg a màgg da nga koy màggal saa boo ko màggalee rek ala kulli haal sa lépp màgg mooy ki nga xam ne saa boo ko soppee ko te doo mos a sàppi ci bëti nit ñi mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon dañuy ñaan guddi gi nga xam ne moom lañ jublu si mooy guddeeg juddoom yàlla nañ ko fekkee ak jàmm tatal ko ci barkeb Sayyidi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu yàlla bu ko ndoxam jàmm yàq waxuma la ak ndoxam xay yàlla bu ko ndoxam jàmm yàq waxuma la ak ndoxam ay yàlla bu mu ca taw yàlla nañu yàlla téyel ndox ma ñu màggal Sayyiduna Muhammad foo toll ci àdduna bi ñuy dégg ngay dégg naan laaxal hilaalu li mawlidil muxtaari xayril xalaa'iqi waahibil anwaari foo toll ci àdduna rek ñanaaw yi di kontaan bàyyi may malay lépp di kontaan ngir màggal juddeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ñi ngi la koy dagaat di oo ñëpp nag dëkk bu màgg ba tamay Tayba taybatun taabat arduha wa samaa'u iz atatha min rabbina na'ma'u Tayba googu la ñuy oo ñëpp ku mën di doon ñu ngi lay oo Tayba dëkk bu sell ba dëkk bu barke ba dëkk bu leer ba dëkk bu yërmande ba dëkk bi nga xam ne képp ku fa dugg teey noo man di mel boo ñëwee da nga teey lépp loo fa ñaan yàlla nangu la ko parce que ñu ngi ko dippee Tayba gële irhal li taybata te mooy Madinatu Munawwara ala zakiniha afdalu salatu wassalam parce que li ñu ko may nag mooy daaru ilmin wa daaru nurin wa taqwa daatu fadlin wa ahla fadala kon ñu ngi leen di gërëm yéen tamit yéen waa gëm sa bopp TV ci njiital Mouhamed Sarr yal na yàlla tasaare seen jute bi ci àdduna bi yépp bi jaay Seydina Muhammad alayhi salatu wasalam ñi ngi ñaan bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam site internet bii di gëm sa bopp TV yal na ko yàlla àggale ci àdduna yépp ba ñëpp di ko siif li ngeen di jëfandikoo jumtukaay yii yal na yàlla yombalu leen yal na yàlla may leen ay matériel yu bare bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam danaan leen wax naan kuy photo da nga xam oto yàlla yàlla jox leen ay oto ba fépp fu ngeen bëgg a dem rek ngeen dem fa ci jàmm insha allah te di wax ne waa Tayba gërëm na leen yéen ñëpp yéen waa gëm sa bopp TV ci njiital Mouhamed Sarr waa Tayba gërëm nañ leen parce que xew-xew bu Tayba am rek yéen a fay njëkk yéen a fay mucc jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh insha allah tabaarakallah jërëjëf xam-xam bu am solo bu ñu fi yónni tabarakallah comme ni ma ko waxee sànq rek ngeen teg seen baaraam foofu incha allah ni ma leen ko waxee yoru gaaw incha allah en direct ci boobu bi ñaan la borom xam-xam bu sedd bi Seydina Aliou Mbaye tabarakallah nag danaa puus na maam yi ñoo ko ci war a dugg ci guddi dal Moustapha comme naam si xam li may wax bu ñëw mu teg ko baaraam incha allah par Tayba Mbaye rek dañu koy ko incha allah moo ko ñu gàmmu Tayba ndax ñu war a gàmmu tabarakallah mais ba defee ñun ñëpp dañu xam yàlla baax na incha allah incha allah macha allah tabaarakallah jërëjëf alhamdulillah